lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay aussi mu wax ci combat bi fere yi ci supporters yi def mais mbër mi moon dese mbokk yi ñu ngi taxaw ci buntu maire yi Bargny ñu ne République du Sénégal un peuple un but une fois région de Dakar département de Rufisque commune de Bargny ñu nekk ci biir Bargny mooy fan ci Sénégal. Bargny mooy fii gën a neex ci Sénégal ah fii daaxa ci àddina bi mooy la Bargny waaw noonu la demee fii moo daaxa ci àddina bi waaw noonu la demee fi nga juddoo fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee bu dul voyagé Espagne mosuma génne waaw fi nga jàngee fii laa jàngee lépp fii laa defee lépp mais classe yu nante yi laa yem waaw waaw classe yu nante fii nga jàngee classe nante yi waaw sem2 waaw fi gën a yomb rek après bi nga bàyyee jàng loo def dama doon dem géej mais nag boobu sama coono yaay laa doon gis moo ma gën a tax a dem géej waaw ça di bëgg muy doxul comprendre nga loolu moo gënoon tax ma bàyyi jàng di dem géej pour soutenir suma yaay quoi. bëgg muy dox te mu metti waaw noonu la demee xam nga nee na nekk néew di doole bëgg benn affaire doo ko mën a faj dafa métti si góor. waaw noonu la demee woon moo tax chaque jour buy wax ci carrière am Ndongo Lo yaa na nga yàlla yërëm jéggal ko daa am lu mu dindi si man lu bëree bëri dafa dindi si man rëy dindi si man soxor dindi si man een maanaam nit tooñ ma sax ma jàppal la loolu daf ko dindi si man. doo jàpp noonu la demee moom la nee na nit dina nekk si mbir benn fukki at ñaar fukki at nit ñëw def si ñaari at am si lu mu amul tey dama fi nekkoon asumay gannaaw di bëre man nangul leen nag di téye seen i dàll seen i yëpp comprendre nga ma jekki rek yàlla yëkkati ma seen kaw ñu nangu ko nag di ma gunge si lépp ba nii muy ku mel ni yaadikoon du ma taay xam nga rek yow xam nga def na 3 combats 3 victoires mais xam nga meeram moo bëggul bëre bi moom mu dem ba si biir tamit fekki se ka waaw noonu la demee mais chaque lamb stade ñooy ànd nag. chaque lamb yéen nga fooyandoo fii boo duggee Bargny tey jii nii bi nga jógee wala bi nga nekkee Espagne xalaat nga Bargny booy xalaat Bargny ngay xalaat sa xale loo fi foowee loo xamante ne doo ko fàtte. waaw xam nga dafa am sama benn copain muy Burhan ma koy nuyu moom laa tuddee suma doom mu ngi nii ki ngay gis ni li ñu àtte war na mat ay milliards kii dañ doon daane suba gi di daane ngoon gi. xeex suba ak ngoon te ku ñu mos a àtte rek yaay des si histoire bi dañuy histoire suba gi àndaat ngoon gi dañuy histoireaat mais doonul suma xarit rek dafa doon suma xarit bu bare doon suma fans billahi wallahi man maa ko gënal bakkenam loolu moom daf ma leer déggoo ma xam naa ne bu am tegoon nii am kenn di jël dana maan jëlal nga am loolu moom xam naa ko si moom waaw bu bare mu ñëwaat di toog samay cumbukaay xam nga loolu dafa garaaw. looy fàttaliku ci yéen ñaar. ñun ñaar de mos nañu woor benn jour ñu dem si kër gi foofu fekk fa benn maafe
dóor maafe bu pare rek ñu jatabal ñu foofu bon yéen wóoroo leen. ñu jàpp leen waaw ñu jàpp ñu quoi loolu moom xam naa ne du ma ko mos a fàtte. foofu lañ jógee nag di woor. bàyyi parce que dañu si dóor nag dóor yu métti. waaw nga jóge si loolu nag nga dugg si làmb quoi xam naa ni dinañu waxtaan boo xam ne dinañu waxtaan ci carrière bi yëpp mais tey dañuy sauté lu bari ñëw ba ci sa combat ak Diène Kairé soog a dugg ci sa diggante ak Lac Rose nga bëree combat yoo am solo ci làmb nga wane ci sa bopp wane bëree ci làmb combat yoo xamante ne nii Sénégal yëpp d'accord nañu ci mën a bëree nga ñëw ci sa combat ak Diène sa morom la yéen a maase yéen a bokk génération mu nekk combat de déclenchement xëy na sax ñàkkoo ko moo tax nga déclenché bëri keneen ku nekk ci kaw sa combat ak Diène Kairé pourquoi bi nga ñëwee mu demee noonu. waaw xam nga tey mooy li may wax rek dañ lay yëpp comprendre nga entraîneur dañ lay yëpp te Diène tamit nangul naa ne moo ëppi mbokk si làmb loolu bàyyi moo ko liggéeyal loolu dama kaa nangu maanaam cër si làmb moom moo ma ko ëpp dama kaa nangul parce que bàyyam liggéeyal na ko si làmb buñ na doomi Boy Kairé comprendre nga képp kuy xaritu Boy Kairé rek di nga ko téyel est-ce que comprendre nga li ma la loolu yëpp dañ ko doon sóor si biir combat bi moo tax chaque instant man bu ma gisee sax Modou Mbaye nga dem di seet mbër muy am ay doute ci yow man affaire bi daf may jaaxal dama naan non kii du nitu làmb quoi parce que sport Modou Mbaye yow boo dëkkoon ak Lac Rose benn kër booy ñëw fii nii lay demee ni mu mel nii comprendre nga yéen ñun mbër yi ñoo leen war a gën a yombalal seen liggéey parce que tey yàlla ndam yàlla moo ko yor jogu ko nit comprendre nga man bu ma xamoon fu mu ne du ma ko wuti léegi nag dem nañu ma Diène gars yi xamal ne ma kii estaf bu mag la comprendre nga tey dinañ ko téye buñ ko téye rek bul fi nekk di forcer parce que piège dañ lay tegal yooyu bi ñu yebee tamit ñu taxaw moom tamit ñu yebee ko noonu ñu ñëw bëre songante jàppante ku ne am lu mu yëg sa morom ñu taxaw mais daal combat boo xam naa ne amateur yi bégguñu ba tey moom mu ngi koy rectifier man maa ngi koy rectifier. xam ngeen di ngeen dajewaat. dinañ dajewaat loolu moom jarul sax ñu koy lam-laame. nga loolu kon déggoo li ma la Diène chaque jour may profité di nuyu Mbagnick rakaam sama xarit la dana maan sa combat Diène bëgguma ko man nag dañuy bëri de yow même Boy Kairé dañuy tese père Kairé dañuy tese diin ya foofu ndeysaan mu may wan ay kale di ma wan billaahi may bëri nii diin ya muy jàpp tànk mu ñëw na ma am na lu gën a yombali Boy Kairé te gis nga niñ mel max moom dañuy xuloo rek ci internet bi mais nag suma papa la ma koy nuyuwaat te di ko baalu àq di ko xamal ne loolu làmb la tey bu ma tese waroon naa Diène loolu mooy ñëwaat mais loolu yëpp si biir làmb ji la yem du ma ko fekk diin ya di ko manqué respect wala nee naa ko yow loo mën a wax si man rek bàyyi bu wax si doom la lu la neex ngay wax te kenn du la corriger kenn du la rectifier comprendre nga bu ma gisee xamalu ma yaa bari histoire comprendre nga kon ma Diène Mbagnick bëggu ko mais nag man mi dañuy bëri sama adversaire la sama xarit tam ñoo bokk dëgg Kër Ndiaye Lo macha allah sa adversaire la loolu lu am solo la mbokk yi yéen a ngi dégg waxtaan bi fallait ñu retracer tuuti rek pour dugg ci sa diggante ak Lac Rose xam nga Lac Rose. Lac Rose xam naa ko bu baax moom laa gën a am si mbëri dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci Lac Rose ci xam bi nga xam Lac Rose. waaw xam bi ma xam Lac Rose mooy Lac Rose man da doon sama fan sama nga doon supporter déggoo ma de Lac Rose dafa doon sama fan sama doon ko supporter déggoo ma de première nag bi ma njëkk a gagné si làmb moom laa ko tuddee kon kooku suivre naa ko. bi ngay est-ce que xalaatoon nga bëreeg moom. bu baax a baax parce que man làmb tey bu ma si utee xarit bon làmb ji du ne. ak li nga koy bëgg da nga bëgg. rêve rek parce que Balla Gaye Tyson mooy woon idolam te bëri nañ mu daan ka comprendre man Lac Rose li ma ko doon bëgg yëpp déggoo li ma la dama doon yàkkamti ñu daje waaw dama doon yàkkamti ñu daje parce que man lii taxoon mu neex ma mooy da doon tuus may gis sama bopp si moom. mu bëre nga gis. mu bëre ma gis sama bopp si moom. ndaanaan kulu fadlin la nag ndaanaan kulu fadlin la. est-ce que période bii nii nga jëlee Lac Rose période bi nga bëgg a jëlee Lac Rose. waaw bëggoon naa ko jël avant xam nga làmb dañ si ñàkki mbokko Lac Rose yàgg naa boo xoolee site internet yi si ginnaaw moom rek laa doon laaj doon sama idole du tere ma laaj ka man daan Lac Rose sax moo may boole si làmb waaw. wax naa ko léegi daan bii mooy sa moo may boole si làmb sama combat moo nekk nii. Lac Rose moom ngay bëree xam nga jikko. bu baax a baax. xam nga jikko làmbam jikko mbërëm. bu baax moo tax ma koy tooñ côté yu nekk nag. est-ce que xam nga ni faalewu la. loolu la man loolu déggoo maa ngi koy wax si biir wax nee naa leen Lac Rose bu ma demoon si géew bi ànd ay nit ñun na ba ma si ginnaaw dina
tëb nit ñi fekk fekk la grillage bi bu ñu fayee boon tekk suñu kanam dina ko jéggi fekk si fekk si la waaw loolu nag laa bëgg mu bañ si changer dara. da nga gis la dañoo daje dañ daje ñun ñëpp parce que daje yëpp ñun ñooy daje ñu daje duuta sekk ma xool la Rose man dama la jox làmb ji jour boobu ñu dajewaat bi ñu dajewaatee ma xoolaat la Rose ma gis changement ci la Rose man nangu làmb ji ci yow teg ko ci digg bi. xam nga moo tax ma war a demee noonu parce que man maa nga ñaax maa nga demal nga liggéey sa dama gis nga xees biñ tasewaatee tamit Bantamba TV nee naa ko wa fa dëgg yàlla macha allah la Rose 2010 bi mu ngi nii mais loo si dolli doyul loo si dolli mu gën a ne comprendre parce que la Rose dafa bokk si làmb nag waaw nee naa ko nag Quench sa daan la génnew la si làmb nag te incha allahu rabi dinaa ko daan incha allahu rabi. Quench la Rose xam nga maa ngi lay wax ci jikkoom Quench xam nga ni la Rose sa kaw la jëm. déggoo li ma la man li mu am daal bu mu si changé dara man loolu laa koy ñaan moom la Rose li mu am noonu bu mu changé dara dinañ ko gëmloo Quench sa foog nga agressé ko foog nga lii ko mën nag maa ngi koy xaar moom nee na bu ma def dara naa def nii xam naa bu may dóor nii laay def moom daal na jël dóor yi ma jël comme victoire bi man victoire moo may intéressé te am na lu ma ko wax mais bàyyi ci xel nee naa ko boo mënee bëri affaire ab coono la. boo mënee bëre. xee coono la te tese naa mbër yu gën a danger la Rose si xee te mujjewul fenn comprendre nga moom daal li mu. waaye mbër mu mën a bëre da nga koy xeexloo pour bëre ba jeex. daal ñu ngi nakaan sa waay Quench sa pour nga daan nga foog nga agressé ka xam naa bu may agressé nii laay def xam naa loolu la pour may agressé damay def nii rek am man nekkuma fi sax di takki gaa di box moom maa ngi bëri rek. mais Quench bëre boobu noonu nga foog tey ci bi yàgg sa digganteeg la Rose yow kese nga toog xam nga ni daa ko bëre la Rose. non daaxuma ko bëre moo tax buñ bëre day ne. xam nga ñaari bërekat dañuy bëre affaire bi day saf ne parce que ku ne day def sa morom di teggi di def loolu moo siy ne xam nga daa am lu leer ak lu gën a leer waaw may profité di nuyu papa moo nuyu mon frère grand Moussa Gueye yow moom kenn du la wax parce que yaay Quench dootuma la gërëm dootuma la lii ñaanal la rek laa man ci yow waaw noonu la demee. combat bi xam nga tolluwaayam xam nga boo daanee la Rose fu mu la mën a yóbbu. bu baax Modou Mbaye bu baax a baax parce que la Rose man bu ma ko daanee fi mu may yóbbu déggoo damay tëdd sax di génte dégg maanaam Modou Mbaye man maanaam sama làmba daan la Rose moo ma mën a may làmb si xaalis. xam nga combat bi boo ko ñaaxee li mu la mën a yàqal. bu baax moo tax ma teg sama bakken kenn tegul bakkenam man maa teg sama bos. yow combat bi yaa ko bëgg wala moom. man maa bëgg combat bi nag te maa ko gën a soxla ndam fuuf sax maa gën a bëgg combat bi maa gën a soxla ndam te làmb mën la gën a yaakaar ka moom parce que maa gën a nekk xale déggoo ma de nee naa ko li ma jiitoo si làmb loolu nga ma magee mu la 2 ans yi muy wax noonu xam nga la Rose du mag xale la waaw noonu la demee moo tax ma nangul ko loolu si biir wax sax nee naa ko man mën naa jël mag gi sax yow nga jël xale gi. Quench bu la Rose nekk ñëwee à 100% Quench ñëw à 100%. loolu day saf ne man moom 100% lay ñëwee moom la ñuy ñaanal mu ñëw 100% comprendre nga la Rose loolu rek laa koy ñaanal mu ñëw 100% parce que la Rose déggoo li ma la Rose bu ñëwee 100% dina garaaw de. mais mooy neex tamit Modou Mbaye daa doy waar de. làmb ruxa bu nan lañ koy waxatee ci lu tàngal amul ruxa bu sedda comprendre nga làmb dañ na foxlo mais ku si daanu rus foox boo xam ne yow fu ne ngay dem di lijjanti bagage di dugg fu ne comprendre nga kon sa waa dëkk man moom làmb doonatul foo si man parce que su ma waa dëkk ni leen làmb ji def man damay jële kaw sax après waaw da ngay bëre tey demoon naa waa central ba pour ñu may ma 100 car demoon naa fa central ba may profité di nuyu DG bi. ñu may la ñaata car. 100 car laa bëgg wax naa leen que tey jii central ba comprendre parce que ñun si Bargny lañ bokk te tey Bargny man li ma fiy porté kenn porté ko fi du maire bi du fi am ministre parce que man maa fiy bëre ñëpp jaxasoo ASC ñëpp man bu may bëre amul kii moo far fii kii far fii ñëpp Quench lañ koy fal comprendre parce que Bargny moo jox sama lambi Bargny la du sa lambi Quench comprendre nga looloo tax ma dem central ba xamal leen ne usine bi teg ngeen ko fi kaas nañ ba sonn man ñu si dara ñëw leen ngeen jàpp si combat bi noo leen siy jàppee mooy transport lañ soxla comprendre nga yàlla dimbali na ma may na ma ay fonds yoo xam ne ñooy jëndal seen boobu billet leen rek lañ ma sas transport may profité di nuyu DG central bi muy Alaaji Malick comprendre nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax taalibe sëñ Babacar boobu mu doon taalibe Cheikh ñu ngi koy nuyu di ko wax mu gën a jàpp si affaire yi surtout Mor tamit Mor maa ngi koy nuyu bu baax tamit parce que ñoo war a jàpp si làmba ji pour mu gën a yomb si promoteur bi mais fii li fiy des kenn xamul lan la loolu Modou Mbaye
yàlla seede na li fi des ak lii ñëw lu ëpp. mais lii dem stade du dara si lii fi des barke sëñ Babacar lii fi des lii dem stade lii fi des mat na si lii dem stade 5 fois maanaam lii des yi bu ñëwoon dem stade benn yoon promoteur ñëw taxaw ma ne ko fay ma 100 millions wala du ma bëre déggoo ma de benn yoon rek buñ ko demoon dama na la déggoo li ma la promoteur yi bu boobaa dañ may xëccoo fii mais loolu tey ñàkk a moyen moo tax mënul dem 430 000 tey imagine 430 000 100 car mais loolu moyen la comprendre nga tey tamit dañuy profité petit yi mooy ki nga doon laaj fii muy régler affaire yi boo xoolee t-shirt yaa ngi nii chaque instant ñu ngi jaayee t-shirt te t-shirt yi bénéfice bi ñu ciy am barewul mais man image bi zone bi laa soxla t-shirt bi 1200 lañ koy defaree tampon bi 200 100 francs nga ciy am bénéfice 100 t-shirt yu ne 100 t-shirt yu ne yaa ngi ciy am 10 000. lu tax ngeen te taamu couleur jaune. waaw couleur jaune nag maman Ndeye Seck moo ko créé woon comprendre nga may profité tamit di nuyu Baye Moustapha Diouf comprendre nga Baye Taf may profité di ko nuyu ñoom ñoo si nekkoon quoi defar couleur bu jaune bi yàlla def si barke parce que premier combat maa ngi sol t-shirt yu wee ñu daan ma. non da ngaa ñemee loolu yow fii ngay wax loolu rek. non bu taxawee damay ñëw waaye kii may tesel nag moo doon gaynde si di nag xam nga kii may dajal man dama moom xam naa ne man déggoo li ma la man sóor naa ne kii du ma xaar comprendre nga non loolu moo nit da ngay wax dëgg wala nga wax li des xamaa ne dinañ ko jéem a yëpp naka taxawal. est-ce que du ñëw tamit ba pare xale lay bëreel ki muy bëreel moo soxla. waaw yaa soxla moom soxla. moo dem jëli li ma soxla rek déggoo ma de. Lac Rose di nga ko fekk foofu naan da nga koy agressé. mais loolu la yàlla dogal foofu noonu la may ñëw déggoo ma de même bu ñëwul man damay ñëw. Lac Rose mënu ma nax waaye Lac Rose mënu ma nax Lac Rose moom dañ laa doon topp lii samay supporter naan Quench yow rek la ñuy topp mais man Lac Rose moom dañ laa doon topp comprendre nga xam nga ne tur mënoo kaa tuddee koo sentirul 2014 ma jël sama première nag si làmb ba tuddee ki ko moom comprendre nga kon loolu moo loolu leer na vraiment leer tamit kon man Lac Rose maanaam bu may wax si moom sax bu yàggee dama koy catu parce que xam naa ko bu baax. combat bu am solo la mbokk yi mu war a am le 30 incha allah ci arène nationale Quench booy mu ñu dalal Bargny ci buntu mairie bi te aussi wax na wax bu am solo dafay bëre ci combat boo xamante ne nii bu ci amee ndam wax naa leen ko man maa leen ko wax bu si amee ndam daa war a bëreeg Sa Thiès bu si amee ndam daa war a bëreeg Ama Baldé bu si amee ndam daa war a bëreeg mbër yu mag yi nekk ci làmb parce que combat bi mooy buntu làmbam bu ci amee non moog Reug Reug da ngeen bëri. non loolu xalaatuma ko si àdduna. yaa doole yow Reug Reug boo ba tey ñoroon ko chaque instant mu ngi ñëw contact chaque jour mu ngi ñëw contact ba ay 3 heures du matin parce que ñun ci koor gi lañ doon contact ba 3 heures du matin mais loolu direct moo koy def open press bi ñëw mu bàyyi lépp comprendre maanaam boo leen ñëwoon tefes sax si répété bi da ngeen ko fay fekk waaw comprendre nga kon kooku tey làmb boolewuñu dara man sama doomu ndijaay mu ngi sëy seen biir kër waaw tamit moom laa leen wax kon yéen waa Bargny préparé leen ci mobilisation moom lañ leen xamee Quench booy buñ ko xamee ñu bari dañuy wax bokk na ci xale yi dàq mobiliser ci làmb kon loolu ñu leen xamee ñëweewaat leen ko bis incha allah bisu la 30 léegi na dama lay bàyyi nga woote. man xamul ma gën a métti lenn rek moo ma métti li fiy des gis nga autorité yi fi nekk nii tey chaque jour dama leen di waxaat mais nit bu la mayee dërëm si poosam da nga koy sante parce que poosu jàmbur kenn du si dugal loxo na lii la may jox man am na ñu may jàppale ñoo xam ne tey du ñu ay autorité ñoo xam nañ seen bopp ku mel ni suma papa Tamsir Menga moom da ciy jàpp bu baax sans dara te du politicien du dara ku mel ni Serigne Mbaye da ciy jàpp du politicien du dara Kabir Ndoye même chose comprendre baj ñooñu ñoo xam ne tey dañ ciy jàpp ay Adama Mbaye jam ñaajo comprendre nga Moulay Gueye tamit maa ngi koy woo maire jam ñaajo Arona Sendou maire Sendou mais autorité yi xam ne ñoo ne biir Bargny fii ma ñëw seen i kër ma ñàkk a ñëw seen i kër dañ war a jàpp ci force loolu force la. parce que man mënuma préparer combat nag topp kër yi di dem parce que burul dara man ab lébu la ma am na loo xam ne sax man mënuma xa
kër gu nekk ma fëgg nga naan kaa leen jàppale ma mais loolu mënu ma nekk si entraînement yi ba nga nekk di wër mais am na ñu may doxal ñoom bu ñu gisee ku mel ni petit 100% Quench bu ñu fa demee ku ñëw seen i kër dinañ ci mën a jàpp man daal autorité yi bari ñii fi ne fi yàlla dénk leen teraanga benn yoon laa leen di ñaan mooy su ma jouru làmba si transport bi ñu jàppa si mais amul ku may dem di fëgg sa bureau est-ce que comprendre nga li ma wax ku mel ni Père Ngom ku mel ni docteur tamit Youssoufa Ndiaye comprendre nga ku mel ni kii nga xam ne tamit mooy Idrissa Ba dooy ba Adama Ba ñuy ñaanal tamit suma maam Adama yàlla yokki leeram amiin te xaare ko ajana fi taw si comprendre am na ñoo xam ne dañ fi nekk monsieur le maire Djibril Faye ñun duñu ko wax si ne lii ngay def wala defoo lii daa am maire yu fi jógee doon def si làmb ji bu baax moom bi mu nekkul si maire bi doon jàpp si làmb ji léegi yàlla def na nga njiitu dëkk bi dama ngay wax transport bi ñu soxla si ay car lépp lu mu ci man na nga def. monsieur le maire yaa ngi dégg. comprendre nga dama ngay waxaat fii ñii fi nekk tamit doon ay homme politique ku mel ni Ibrahima Seck ku mel ni ki nga xam ne mooy Badra Diop comprendre nga ku mel ni Souleymane Assou Diagne comprendre nga ku mel ni Idrissa Ba comprendre nga gars yi daal nekk si biir Labib Diop tamit ñoo xam ne dañ lay jox seen xaalis ba ne naa ni Labib bi mu joxee léegi maanaam bi mu ma joxee xaalis léegi mu ngi waaye mat 1 mois te day ñëw contact ba ba set arrêté bi liggéeyam ñëw contact ba ba set ku mel ni Ndiol Diop maa waat tamit même chose te ñooñu amuñu dara luñ ma dimbalee comprendre dañ ciy jàpp grand Moussa Gueye bu dul woon ak moom ut naa ay base yi dem géej comprendre man nañ ma jàppale si sama làmba ji waa Espagne tey dañ dajale seen i dërëm ñi nga xam ne dañ jaaroon ci gaal yi mbëkki man image boobu moo ma gën a touché si àdduna nga xam ne ñi amuñu dara ñu dajale seen xaalis yónnee ma xa démb nelaw ma ba set ni ngay action boobu parce que ñoo xam ne amuñu këyit dem naa ba si ñoom seeti leen Espagne bi ma fa demee amuñu këyit deuxième bi mooy que liggéeyaguñu tey li ñuy faraatu si toolee yooyu ñu daw kenn ku ne indi li mu am joxlo mais loolu dafa rëy torop te pourtant que seen i waajur ñu ngi fi amaana sax amuñu sax lu ñu yónnee seen waajur comprendre mais maa leen di ñaanal kenn ku si ne li ngay liggéey yàlla barkeel ko quoi Espagne bi yëpp muy suñ père ki nga xam ne mooy Birane Ndione comprendre nga tamit ma koy bëggee bu baax Coleman Paye bu Mbayang ki nga xam ne mooy Dambou Awa Mboup gars yi dañ ciy jàpp bu baax comprendre nga Baye Ndiaye tamit bu Lamsar moom bàyyil bëri rek seetaan bàyyiwul bëri rek seetaan ma billaahi chaque combat am na lu ma yónnee comprendre nga sama gars yi ne foofu tamit doon bëri ay super étoile nees maa leen di nuyu Matar Gueye gars yi ne si kaw Pakala bu Lamsar comprendre nga ay sentel comprendre fëgg la gars yi ne si kaw noonu yëpp maa leen di bëggee di nuyu sumay fansa yi nga xam ne ñoo nekk fii tamit Daouda Mbengue nga tamit ma ngay bëggee bu baax ki nga xam ne de mooy Baye Diène borom service des mines comprendre nga cambu tamit mi nga xam ne moo ne fii jiite téer yëpp comprendre nga di ñaanal suma yaay booy war a gaan a sek tey da doon jàpp si làmba yi yàlla jël ko ay ñaanal yàlla xaare ko àjjana fi taw si ay ñu fa fekke ñëpp comprendre maa ngi bëggee ñëpp di jaale dëj yi nga xam ne tamit ñoo am barñi moom bu ñu muy dëj bi nga xam ne moo am gore muy dëj bi nga xam ne moo am guy gi comprendre nga suñu maman bi gaañu foofu muy yaay Baye Issa ñu koy ñaanal père Bala tamit ñu koy jaale tamit di jaale Baye Moussa Diouf tamit doomam bi gaañu foofu tamit waa Cité Ngaje maa leen di jaale ñoom ñëpp parce que dëkk bi tey lenn rek lañ fi am Modou Mbaye mooy ñu am combat ñu ñëw autorités yi jàppa si def fi ay car booy mën a dem. dégg nañ imaginel tey message bi moom jàll na waaw imaginel tey ñu am fii bii passé 60 car la ñu am ba 70 car waa léegi tey petit moo yor car yi booy pour ñu dem stade dañ doon jël di jaar si fenêtre lii di toj verre yi di dugg xam nga lu tax yaa xamoo merew ma leen si parce que tey dem stade dañ moo leen tax a jóg mais ma leen di wax bii ñëw ñu jàppale ma si organisation yi parce que bii passé fay nañu 295 000 ay pare-brise ay may waxaat tamit ñi nga xam ne ñoo yor seen i oto di ñëw fii kuñ fi yaaxa otaam boo laa bougé ñu fay la comprendre pour dama leen koy wax ñoom ñi yor njëga njaay yi ku ñu fi yaaxa sa oto boo laa bougé 1 centimètre même bu mbër mi di jëli reliquat am di ko def si oto yi sax dina ko si def mais booy tamit dama bëgg ñu gën a ànd ak yar si arène nationale seen yoon nekku si bu leen ko laal loolu dama leen koy waxaat supporter a bañ bokkul ak yeneen supporter yi bés boo leen duggee si loolu rek ma xam ne yéen dugg ngeen beneen mondo supporter yi dama leen di ñaan ngir yàlla yonente bi saisi arène nationale seen yoon new si boo leen si mënul toog bàyyi leen fa saisi bu kenn yëkkati ab saisi di nga sànni dama koy lancé waat appel
comprendre nga soxla ma violence incha allah ndam ngeen bëgg yàlla dinañu may ndam bu leen kontaan ba jël siège yi di ko sànni dama leen koy waxaat chaque jour oto yi tamit bu leen kontaan ba bëgg a yàq incha allah dinañ lijjanti 100 car teg ko fii waa central ba maa leen kaa waxaat lamba ji billahi biñ si jàppul si car yi transport non du yomba de waaw noonu la demee mais maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp ñi ma lim ak ñi ma limul ñëpp tamit affaire yi xaju fi ñëpp mën loo ñaa dugal fii comprendre nga bari ñi gépp di profité di baalu àq ñëpp te di ñaanal bari ñi képp ku fi nekk maa lay ñaanal yàlla barkeel sa liggéey si lépp moo nemi moo frère Ousseynou Mbaye bébé bi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ga mu doon mag mu am diine am l'islam te yàlla sarañu ko sama staff la bokk mais day tudd mais du ñu waa bés bi parce que mooy loolu kon daan nañ ci yéen mbokk yi ñaar tali maa ngi nii di ñëw pare leen let's go kullu kuy bare way wi yaa ko moome waaw dëngu diren sargal di way we yande baro yutu fanandike yande baro yutu fanandike lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay